أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Cheikh Mouhamadou Kara ñi ngi lay nuyu di la ziar bu tedd di nuyu mbooleem taalibe yi ñu fekk ak mbooleem sagar yi ñu tedd ñu fekk nuyu boobu ñu ngi koy def ci sunu tur wante ñu ngi koy def ci turu Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Cheikh Abdou Khadir mi ñu seqal liggéey bi nga xam ne moom lañuy def ci màggal gi te bërki dem nga taxaw ca taxawaay bu rafet muy taxawaay boo xam ne bett ñu ndax Cerno kenn ku ne xam na ne moo doon loxoon ndajoor ci Ahmadu Bamba kon fépp fu Sëriñ Tuubaa woote yaa fay jiitu loolu moo tax ba lépp lu ñu def duñ ci jiital kenn di la ci teg ndax xam nañ sa pas-pas xam nañ sa bëgg Sëriñ Tuubaa xam nañ sa nangu xam sa taalibe xam jikko yu rafet yu baax yooyu ak taalibe yi nga xam ne nekkoon na ci Maam Cerno ni nga ko doon loolu moo tax ba foo toll fu nekk Sëriñ Tuubaa rek ngay liggéeyal jëmmal Cerno taxawal ko ba siggal mbooleem képp koo xamante ne bii bokk na ci yoon mooy loolu nag ñun ñu rawat ndax cër bi nga xam ne dañ ko am ci Cerno mu neex ñu di ko tiitaroo fu ñu loolu tam tax ñu jàpp la bu gën a kon sëriñ bi ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay sargal di la xamal ne lii ñu fekk am nañ ci mbégte mu rëy bettuñu it ndax sa xol bu rafet war na laa mën a may lu ne sa bëgg Sëriñ Tuubaa war na laa mën a may lu ne te Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa waxoon ne Sëriñ Tuubaa bu la bëggee dimbali da lay yee ci boppam ndax foo ko teg sa xol doomu aadama yi teg la fa te dañu ko sañ a bañ te loolu feeñ na ci yow kon ñu ngi lay ziar di gàttal kaddu yi rek ndax ñoo xaw a bett wante am nañ ci mbégte mu rëy ñi ngi ziar ñëpp ñi ngi nuyu ñëpp di la xam ne itam ànd nañ ak sëriñ Abo Mbacké ak sëriñ Xaadim Sila ak sëriñ Amen Saloum Dieng ak sëriñ Mourtala Bousso jërëjëf ñu ngi ziar bu baax sëriñ maa ngi jërëjëf